أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi ñoo ngi leen di wax di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santete yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak a jaajëfal mbooleem mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a nekk. mbokk yi kon tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci lenn ci jotaay yi nga xam ne dinañ leen koy faral di indil ci seen bu am solo bi tey ñu fas yéene leen indil benn secret boo xam ne jalaal la. jalaal bi mooy ahmun saxakun xalaqun yazun waaye nag dinañ leeral secret bi niñ koy jëfandikoo waaye du ñëpp nag la ñuy jox ndigal pour ñu jëfandikoo ko ndax day jalaal ak xaatim ñooyam ni ñu gaawe ci ay mbir niñ gaawe ci defaru mbir noonu tamit nag jàppale na noonu lañu gaawe ci lor. moom moo tax yow mi nga xam ne da ngay teewlu secret bi boo ko xoolee bu dalu saxal li ma lay digal mooy bu ko laal. bu leer ci sa bopp li ma lay digal mooy bu ko laal. jalaal la xëy na dinañ gën a yaatal bu baax a baax ci biir balay vidéo bi jeex incha allah rabbi. xanaa bala ñuy gën a sori rek dañ lay wax yow mi gan ci pass bi tey doog a topp suñu vidéo bu fekkee ne abonné go ci seen bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njëriñ la te njëriñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allah. dañuy def seet à distance en même temps dañuy def tamit listixaar à distance. moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la ko defal mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 incha allah rabbi des na la defal li si xar gu leer nañ incha allah. mbokk yi nga xam ne dañuy teewoo garab yi kàttan yi muy garab yi mosxam yi nga xam ne dañ koy faral di defar képp koo xam ne yittewoo nga ko man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28
garab yi nag ni ñuy faral di waxe ay njariñam rek garab la yoo xam ne dafay yokk kattanu góor en même temps garab la yoo xam ne dafay yokk mànni yu góor garab la yoo xam ne dafay dundal wallax njaan li tax góor di am doom wallax njaan ko garab bi da koy dundal muy garab yoo xam ne xanaa ki ka amagut waaye képp koo xam ne yàlla dogal na ba nga am ko ba jëfandikoo ko incha allah di nga ko wut si waat kon xam naa dañuy dikk ci secret bi leen indil tey muy ismu jalaal muy ahamun saxakun alaqut yasun tur wi li nga xam ne moom lañ ci njëkk a wax képp koo xam ne da nga am yéene wérdu ko bala nga koy tàmbale del faral di tuur deret lu bari waaye tur la woo xam ne yàlla bu la dimbalee ba nga koy liggéey kenn du la mën a liggéey ba jàpp la lii di ay rab ak i àndandoo tamit lenn du la ci jege ndax day tur woo xam ne bu yéeme la képp koo xam ne da nga koy liggéey tamit loo gën a mën a selle mooy ni gën lépp lu xeetoo ak ay caaxaan mooy du ko bu baax moom lim bi nga xam ne moom lañ koy werdu mooy 1111 boo mënoon a fexe ba njëkk kaa bind saafara mun sax ku naalakul yësun boo noppee di laal saafara si boo xëyee nga di ko werdu boo koy werdu 1111 nga koy werdu waaye boo koy werdu doo wax ahamun nag boo koy werdu da nga naan ahamu saxaku xalaxu yësun noonu nga koy werdoo waaye tudd la woo xam ne boo koy wedd moom moo gën a gaaw ci soppi nit bu fekkoon ne da ngaa nekk nit koo xam ne da nga am ay jikko yoo xam ne daf la metti ci sa bopp boo ko doon def diggante bu gàtt da nga gis suñ borom dina defal ak soppi ko bu baax te lii di xeewal tamit dina la yomb lool waaye nag boo koy wedd del faral di tuur deret ndax tuur la woo xam ne bu bëgg deret la xëy na mën nañ ci indi ak xóotal bu baax waaye jalaal moom dafa taxut ñun ñu sawar ci leeral ci béréb yu mel nii moo tax xam naa fii la ñuy tàggoo ak yéen di la wax yow mi topp jotaay bi boo abonné gut nga abonné ci chaîne bi te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njëriñ la yow mi bëgg a def lu seet wala lu sixaar nga contacté ñu ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew dees na la defal li saxaar bu leer nañ wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf ba beneen incha allah rabbi